Mbàkke war na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal fil ayni xadime Seyxuna Wabadu Musa Jambe dellu marsiyaal Cheikh Moustapha al Mbakki Sayyidur Rijaal Wabadu Musa Jambe dellu marsiyaal Cheikh Moustapha al Mbakki Sayyidur Rijaal yéenu murid Jambe ngi deeti yu di jooy xalifa bay doonay sidiiku bari di Njàmbe ngi delooti yoo di jooy xalifa bay doonay sidiiku Cheikh Moussa Cheikh Moussa Muhammadul Mustafa Mbàkke maadi xalifatir rasuuli Cheikh Ahmadul Mbàkke saahibul Mustafa budul kona Muhammadul Mbàkke mu jëkk dem woo Ahmadul Mbàkke Xulafaa ya fentoon Mustafa ak xulafaa ya fi toppoon Mustafa kon nu jooy li am di Mustafa waaye la yóbbu Muhammadul Mbàkke du bàyyi Tuuba Mustafa al Mbàkke wa kullu ma qadral ilaahu لمؤمن أفضل من سواه دنيا سدون كروك سخود ديالي أرول وراوا ما كدون كو جالي سيالا دون تاغو جروي مستوى نجوخ كوي تيرو مليون تي خلفاء دغول باندك توبارك لاي فاتي loo xaji deeni la kaay nu waate ba kullu nafsin makata ki Mbàkke saayixatul mawti bi xayri saki qalbu kaaw jooy leen ma Mustafa xutbu samaani seyba dem na banu faa teewoon mu àggali jumaa yi Tuuba te nun nu faatu ndax nu jot ko booba jumaa ji jooy na ko ba ser baatam ba su ko sañoon ren du fekki ren baayam ba jinay jooy nañ ko rijaalul xay bi dengoo nañoo dengoo bi sooy bi xal bi suba ngi jooy garab yi jooy nañ am de ngir asamaaw yi yuuxu nañ ca sam de jant bi niis na weer wa feeñ ca takkusaan yow moo faati di jooy xutbu samaan jigéen ñi dengoo nañu buur ñi buur di daanu ñele di say ba dem ca teen ya daanu ñee tabbi ca àll far di dem ba faatoo ñee ma wule këtul li lay aayaatu neexoon keroog lu faatoo ànd ak Mustafa waxar woon jaadu woon wuri di ya faatu faa Cheikh Mouhamadul Mustafa Mbàkke Cheikh Mustafa Cheikh Mustafa
Mustafa ñibbi na aljana ca baayam booba ak yàlla adina kama njuuy ñëw leen nu dengoo abadan tanaawoy ak yàlla maskooni jooy na kaamil ya far nañ leen miraas li suuna ak yàlla kër gu mag ga jooy na ngir àddina nga koy xëccoo lii booy na ak yàlla buur bu way ga dem na woy man i woy man ni njooy mbir am na ak yàlla tabbu rëy ba dem na kenn duutu fay bor ya te réew mi xam na ak yàlla ki sarax miskin yee te toppatoo baay ak jirim yee ak yàlla ki dundal daay fiyee waddu way rafle yee ak xaadam yee ak yàlla kuy defar waa Tuuba day toppatoo Jurbel te def mahbooba ak yàlla waaju xarit ya dem na daana may wataaki daax waaye ndar xam na ak yàlla isparees ba dem na bagaas ya tardé nañ paase rot na ak yàlla jaloor ga dem na rab yaa ngi xiiru xante woy xayam na jabaar ja dem na waaju xam nga yàlla te bari jom te bari ngor xam yilla Cheikh Moustapha al Mbakiyu fi yawmi jum'ati la réer fa Tuuba di ñetti fan Cheikh Amdi mooy tàmbem ba tàmbeel bu rëy ba reeroon ca cosaan ñu di ko jeex moo ca desoon mbir yu leen ko jeex ay summa way man jooy leen ma way man jooy leen ma way man jooy leen ma Cheikh Moustapha al Mbakiyu maa ka tardé ay ala faqdi maa di Tuuba kenn lu rëy la buur na cey bis booba ay ala siraajillahi lamp bu leer ba fay na doon laay ay ala jant balera loon samani laay ayin xala babil uda
laay ala xarmi jali laay moo sempi raayaw xulafaay laay ay ala qutbi sil jaay ay xalifatul xadimi dun laay lamb jatas na mbër ma dem jinaay suur ba yaa ngi bakku fi samaani ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja ku man na yeesal diine doon waaja tarxiya mbooloo mi tabax jumaaja déglul ma wax la yow atum ju dem ba saay nopp amoo si taarix ba Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam yow ma soora moo doon ganam ga booba la miraaw moo doon ganam ga booba la miraaw fekkoon na baayam génn listixaari ngir bëgg a ñëw Tuuba ma la baraari fekkoon baayam génn listixaari ngir bëgg a ñëw Tuuba ma la baraari bis ba mu gane àdduna gis na booba leerug Rasulullaahi sarba Tuuba maam Cerno yónni xonu ndooy ca yor yor bu ko yëgal Seex Bamba kooku mooy góor Bamba ni Cerno na ko wax borom saam maa ngi ci xel wa maay jaboon fileeg saam Sëriñ Mamar Jaara ko tudd xadd wa faa tuddee ko boppam Bamba ñëw ni Mustafa ca mooma at la Bamba sañ ci Tuuba ci weeri wu digg ñu naa ko Kooba ñu naa ko am dil Mustafa yaaram ba mooy doomi yaaram ajaban taaram ba Seex Mustafa mooy doomi yaaram ajaban taaram ba mooy naw bulub xiyaari taawi Mbakke semal na ñey bete bete ki waa Koki sëriñ bi waa Makka ki waa Madina sëriñ bi waa Makka ki waa Madina
Makka ki waa Madina sëriñ bi waa Makka ki waa Madina amuñu woon ku mel ni moom ci diina Ahmadu Amina te weeru Badiri taaru nga taafeer ay na ay lu Badiri Cheikh Moussa Wal Mbakiyu borom sëddiidu rëy la kokki ak ndaam amoon nañu jaloore doora xam daam ab sey la moom jaafuñ la duñ ko sóoru ab géej akub daroobe dañ koy leeru sëtub Matar Ndumbe ma sañcoon kokki ak sa tigay deel ya fa ndaam di funki Cheikh Moussa Mbacke mi moom jëmbatam dikk na bu yàgga yàgg moom xiifuloon ba tey mu doora rek seede sa mooy la Bamba wax yaayam moo sa wujatan saalihatan fa baayam soxna Aminata Lo moo jëkk moo cere leeg taalaale fu ni gi Tuuba mas la sol jaalaali moo njëkk fa braam nga def ko addiya jébbal ko Bamba day ja mooy waliya Sëñ Fuko Biré ci ñemeer ne kon danaa leen ci wax lu leen waar wax ju tugam seere la ngir xalifa du kuy xëyaani jur ko nawlem def looloo taxoon ba Bamba ne Umar Gueye ñëwal fi man ma faj saajo tey ni ko Moussa ne def xalifa mooy sama jo so amee ma def Cheikh Bamba naa ko ak saa yakun kun fa yakunu moo ko may sukkoon Mustafa doon pëlitam di ardo ngir yaari wàllam yëpp am nay fardu su Mustafa doon law bi dégg ma law ci buur di fari déggaawu law su mu sababee xoom naa ko gouverneur su doon ubari di gàntal poronoor su mu sabaa doon jaan naa ko saamaan doon weer di weeru koor mbaa sax baan su mu sabaa doon rabu àll diw ñay mbaa gàgg mbaa njamal yëpp naa ci su mu sabaa doon aka fab di Makka mbaa muy Madinatu mi gën ci rakka su mu sabaa doon di mursalina ana ko yaa di xayrul awwalina su mu sabaa doon foore mbaa waliyu ana ko yaa di Ahmadul Bakiyu su Mustafa doon géej ana ko yaa di barul muyti yaa ngi war bilaadi seere samooy na mu defante baayam coom sisi nga xam ni moo doon waayam bisu talaata la ko yónnee leetar mu jug Tabaski di ko laaj ay meetar ni ko nga jox ma la ca saaru xadiri soo ko xamul jàngal mal mu saari sëriñ bu ñu wax Maamu Saar fakkanka mooy sunu seere bul ko sikki sàkka sunu jataay ba woon ca waxtu takkusaan moo doon sunu tàggoo dana daje jinaan
keroog la jaay danga jëwoon fa diisoo muy junni ak lëf Mustafa du diisoo yónnee ko Bamba boole ko jawaabam bisu keroog la mat xasi fa baayam keroog la Bamba jox jëneem ba Isa ni ko jëndal ma piisu du bit Isa Cheikh Mustafa déglu max la at ma yaay ju baax jafaato mu tudd ami metolo moo yaatu jay sasin la baatu woon fa Tuuba Cheikh Bamba rambu ko mu tabbi Tuuba Cheikh Mustafa jamooma at la Bamba dem Gànnaaru siyaare Cheikh Sidé naar yey waar ñu teg ca ay at baay ba sañ ci baari dajale fay si xaari wal kibaari jébbal ko maam Cerno mu yor ko jàngal ko Qur'an ba xëy defar ko Cheikh Bamba am juróomi weer fa baari tubaab yo woo ko naa ko Ndar nga jaari bu dinkaam di Mustafa maam Cerno naa ko na mat xalifa raw gouverneur keroog la tiiñal Mustafa fa diiwaan yanul ko yan bare muri soo daan keroog la dénk Mustafa bi xarnu ñi ko ramul maleen te fokku ceerno maam Cerno baate ko dalal baasina ba baay ba ñëw géej faf ko def yaasina fukki atam la watul Qur'ana fa darul manani fa saakabana fa darul manani la bindeb kaamil yónnee ko Cheikh Bamba ca géej mooy kaamil ku weddi loola laaj ko Abdoulaye Ndour moo yóbboon kaamil bu sawaay góor kaamil ba moo fi waraloon kamal nga ba njàmbee naa ko Mustafa kamal nga babam ba ñibbise fa daarul manaan fukki at ak juróom la am di baawaan keroog la tàmbale muriitu baay ba cëkk sasin ba wom sasin taarix ba bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal sëriñ Faadul mi di xoole Bamba nga leen tarxiya fi Jolof Njaay fa daarul manaan fa daarul rahmaani ñi le tunum Njaay fa daarul Kudoos la sampe kër ga tàmbale barke réew mi naa ko mbër nga Cheikh Moussa kenn du ko suuroo ti ci jëf mbaa xawle Cheikh Bamba xëy defal ko bindab dénk bind ca ay xar baax li lee ko dànk laatan sa niyatil la daa kuli layaat wa inna tajallubu afdalu ayaat addim xiyaama layli doona kasali wa bitilawati fudolan la aqsali ودنا الخيبة نقب الشكور وذكرك ربي مكرمي شكور وانوي لنفسك خيورا ولمن رأيته يطلبها كل زمن وفي الذي يرضى إلى كرخرقبي وان سوى ما ليس يريد خرقبي واريوني nakota butaru Mbàkke Seydu bangi sibtu Balla Mbàkke xar kanam ba mel ni weeru Badar leeram ja ànd ak reeju neex ja daar ya daaw lil xaafiliina kulli waxtin mabsuuta sitin faatihatan lil bayti mu dal di fab ndeyjoor ba tal réew mi ku ñëw mu jox la lay sa muur naa xaw mi Sëriñ Cheikh Ahmadul Mbakki yoo kërax ka tëdd kaan saalam ba Taramba
ne Minatulaay la tuddee kër ga di war ko doomi Bamba mbër nga déglu ma xel keroog la fekk ci xeeti xew jaaraama Bamba mbër ma jaaru mu jeew jaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal jaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal jaaraama Bamba mbër ma jaaroon jeewal Sëriñ Cheikh Alim nga haafis nga far nga jàkka am nga juma fa Mbàkke añ na Makka taalif na ay téere dem na ba tey ba siyaare yeneen ba siyaare Bamba baayu Sëriñ Mbàkke moroomam yombul déglul ma wax ni mi Gaynde Fatma nga xam ni njool mi ki dundu yi ndaama déglul ma wax la ndami Gaynde Fatma nga xam ni njool mi ki dundu yi ndaama cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sa gaal may na ma man ay junni may na ma wolo wu jar junni mooy baabul xuloor yàlla na nga barkeele ni waa mew ceebo amina yaa xaribu yaa mujibu yàlla na nga barkeele ni pëpp mu suuna amina yaa ilaahil aalamiin alayhimu salaatu wa salaam su ëllëgee nga may nu jannatu salaam Sëriñ Mbàkke yaa noppi yaa bari jom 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 Cheikh Moustapha toog ko jox Cheikh jox la ngay danale Sëriñ Mbàkke yaa noppi yaa bari jom Sëriñ Mbàkke yaa noppi yaa bari jom Cheikh Moustapha togg jox Seex la ngay dënale sa maam ja Cheikh Moustapha ak sa baay ba lañ na seroon yow yaa mata lool ci Yàlla mën a bérélé kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañee xalaam Sëriñ Mbàkke kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañee xalaam Sëriñ Mbàkke kuy bañ nga jiitu ko loole muy bañee xalaam Sëriñ Mbàkke kuy bañ nga jiitu ko loole
bañuy xalaam na dem ba Taayif ba gis jumaam ja jàll pale yàlla ko jiital bu wér xëy fab ko teg ko ca kaw moo jiitu mën a jiitay gor de mooy xeetile Sëriñ Mbàkke mi du gàntu nit ci itam te doo ko war ci sa wax doo fate doo fakke doo dig nit muy dox ba tele yow yaa mat sëriñ ku yow ak doomi soxna ya xam yaa mën a boot nit ñu baax ñee mag ñi boot xale yow ker gu sedd nga neex meññet te doo ragitam te fiix nga yaatu te set yaa baax ci waaju tele Sëriñ Mbàkke mi du jëw du war te du wax nit lu dul lu rafet fa bul jëmmam teg ko ca kaw kenn day muñ di baale Cheikh Mbàkke Cheikh Moustapha Cheikh Mbàkke Cheikh Moustapha ko matal waaye ndoxo juma fee fataay wala fii fi Taayif lamp yaa ki tëli yàlla na nga sax fii ci dunya ñetti bi junni at baraw sooy booki nooy yàlla boo fi tële mboolem sa sëdi juddugul ami sët fi sawet ngay mu jagay mu jale ngay baax kay darale Sëriñ Mbàkke soxna loo Sëriñ Mbàkke soxna loo Sëriñ Mbàkke soxna loo du jëf lu ñaaw du ko wax Sëriñ Mbàkke du jëf lu ñaaw du ko wax xeebul mbokkam itam yow mënu laa jëf lu sew doon noo ko waaye fii du fële ne ñu mbalaan bu jutul de ko far di xaral yow yaari wet yi nga am yëpp a rafet matale mboolam ku lay def moroomit xam ne tey ni bu wér yow doo moroomam doo maasam ku jéemit tele Sëriñ Mbàkke yàlla ko tànne ci biiri tànneef yi baax yi fi gën lii tax mu dib gella war dib sang yaa sarale amana teeru gan te xam teraanga kum yeewi nang jaraat ba am anga moo mën a teeru gan te xam teraanga jërë ngeen jëf yàlla nañu fekke waat déwén